أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Seydina Suleymaan alayhi salaam benn buur la ci buur yi nga xam ne mës nañu yilif àdduna bi yépp moom nag moo ci gën a yaatule ak nguur dafa boole woon ñaar moom ab buur la woon te ci di ab yonente baayam nag moo nekkoon Daawuda alayhi salaam ba nga xamee ne nag yàlla suñu borom bëgg na ko tànn mu doon ab buur boo xam ne mooy wutu baayam dafa wàcce ci Seydina Daawuda alayhi salaam benn téere boo xam ne dañ koo kaste téere bi nag li ci nekkoon ay laaj la yàlla suñu borom ne Seydina Daawuda alayhi salaam laaj yooyu nekk ci biir téere bi bu ko ki nga doo ko laajee sa doom ji mu tontu ko xamal ne moo la war a wuutu ci noonu Seydina Daawuda alayhi salaam daal di koy wax Suleymaan ne ko yàlla suñu borom daf ma digal ne téere yi laaj yi nekk ci biir téere bi boo ko tontoo yaa ma war a wuutu ginnaaw su ma fi jógee Seydina Suleymaan tamit di ko ne ko waaw man de laajal lu la neex waaye daal man yàlla daal ci laay dellu yàlla daal laa doyloo bu ma ko tontoo yàlla laa ko dogal waaye su ma ko tontu it yàlla la neex rek ci noonu nag Seydina Daawud alayhi salaam daal di dajale borom xam-xam yi ak laabe yeeg ñooñu commencé nag di ko laaj question yi nag question yu bari la woon mais nag dañ ci tànn benn question rek bokkoon na ci question yooyu nag dañ ko laaj na ko ana lan mooy ñaari mbir yi nga xam ne dañuy taxaw rek te duñ mës a daw mukk mun leen ñaar yi nga xam ne dañuy taxaw rek te duñ mës a daw ba mukk mooy asamaan ak suuf ñu laajaat ko tamit ana lan mooy ñaar yi nga xam ne dañuy daw te duñ mës a taxaw ba mukk mu ne ñaar yi nga xam ne dañuy daw te duñ mës a taxaw ba mukk mooy jant bi ak weer wi ginnaaw nag ba nga xamee ne tontu na question yi yëpp nag ñu daal di ubbi téere bi nga xam ne dañ ko kaste woon waaye bañ xoolee téere bi ñu gis ne question yëpp ni mu ko tontoo noonu la ñëwee ca téere ba waaye nag ñi nga xam ne ñooy làbbe yi ak borom xam-xam yi ne ko ñun nag lu ñu d'accord a gum lu dul ne dañ ko posé ay question yoo xam ne ñun ñoo koy tànnal suñu bopp mu ni leen Seydina Suleymaan alayhi salaam ne leen aywa laaj leen lu leen neex man de yàlla rek laa yaakaar te yàlla rek laa doyloo ñu daal koy laaj benn question ne ko ana lan mooy li nga xam ne bu baaxee ci nit ki rek léppam baax waaye bu bonee ci nit ki it léppam bon Seydina Suleymaan ne leen li nga xam ne bu baaxee ci nit ki léppam baax te it bu bonee ci nit ki léppam bon moom mooy xol mooy li nga xam ne bu baaxee ci nit ki léppam day baax waaye bu bonee it ci nit ki léppam day bon ci noonu nag ñoom boroom xam-xam yi ñu daal di d'accord ci mu wutu baayam waaye nag ñi nga xam ne ñooy banu Israël nag commencé nag di jàmbat naan waay si Suleymaan mi nga xam ne bërki démb la judd nga xam ne moom xale la bu ndaw boo xam te boroom xam-xam yaa ngi fii yu ko mag foofu ëpp ko xam-xam muy wutu baayam ci loolu duñ ko nangu commencé di wax yooyu léegi wax jooju noonu nag daal di raam ba egg si ki nga xam ne moom mooy Seydina Daawud alayhi salaam ba mu ko déggee mu dajale waa banu Israël yépp ak waa nguur ñi bokk ci nguur gi ñëpp moom ministre yeeg ñëpp mu dajale leen ne leen nag dafa mel ne yéen yàlla suñu borom àtte bi ma digal ma àtte ko da ngeen cee d'accord leen léegi nag yéen ñëpp da ngeen di jël ay bant jëmbat ko ku ab bantam sëkk am ay xob ak ay bàngaas kooku moom ma war a wutu ginnaaw su ma fi jógee ci noonu ñoom ñëpp nag ñu daal di jëmbat seeni bant ca guddi ga borom xam-xam yi nag des fa di gàdde bant yooyu noonu waaye bañ xëyee nag ñu gis ne bant bi nga xam ne moom la Seydina Suleymaan alayhi salaam jëmbatoon moom mooy bant bi nga xam ne moo màgg am ay xob ak ay bànkaas sëkk lool ci loolu nag Seydina Daawuda alayhi salaam ne leen yàlla sunu borom lii la dugal moom Suleymaan mi
moo ma war a doon ginnaaw su ma fi jógee. ci noonu nag waa banu Israël yépp daal di d'accord ginnaaw gi nag moom Seydina Suleymaan daal di takk soxna am takkee soxna nag ànd ak moom beru nit ñi beru di jaamu yàlla di sàkko xam-xam mu nekk ci melokaan woowu noonu nag sax si ba ab diir am benn bis nag soxnaam ne ko man de yow say jikko yi yépp rafet na awma dara lu ma naqari ci yow bu dee xam-xamit gisuma ku la gëpp waaye nag man leen dong moo metti ci yow mooy dangaa ñàkk mu ne ko nag soxna si nag ne ko te ngaa dem ca marché ba xool ba xam loo fa mën a liggéey bu ko waxee loolu Seydina Suleymaan ne ko man de moom awma benn métier bu ma mën a def waaye nag bu subaa danaa jéem ca suba ga Seydina Suleymaan alayhi salaam daal dem ca marché ba waaye nag bu mu demee ci marché ba liggéey buñ ko jox du ko mën mu seet liggéey buñ ko jox du ko mën mu dellusiwaat ak ay loxoy neen ba mu ñëwaatee tamit soxna si ne ko bu subaa tey ngaa dem seet góori géej gi ba xam sa suba ga Seydina Suleymaan daal di dem ci géej ga ci tefes ga mu gis fa benn mool mu ne ko yow ndax doo ma may ma ànd ak yow jàppale la suñ wàccee bu ngoon jotee ba ñu wàcce nga jox ma ñaari jën mool bi tamit daal di nangu mu ànd ak moom napp ba ngoon mool bi jox ko ñaari jën ba mu ñibbee daal di jox ñaari jën soxna si mu kontaan lool waaye nag moom Seydina Suleymaan alayhi salaam ba mu xaree biiru jën yi dafa fekk ci benn biiru jën bi dafa fekk ab jaaro léegi nag jaaro bopp ba mu ko takkee rek mu daal di gis ne ñanaaw yi mooy picc yeeg jinne yeeg ngelaw leeg lépp daal koy wër mu mel ne yàlla suñu borom dafa def ci jaaro boobu secret yi nguur gépp mu commencé nag di comprendre di xam kàddu yi ñanaaw yi maanaam picc yeeg bu ñu waxee mu xam ko foofu nag la waxee ne yaa ayyuha nnaasu ullimna mantiqa tayri wa utiina min kulli shay'in ni yéen nit ñi de ñun de xamal nañ ñu làmmeñu ñanaaw yi maanaam li ci wax ak yooyu yàlla suñu borom xamal nañu ko te lu ne yàlla suñu borom jox nañu sax xam-xam ci boobu si foofu nag si jamono jooju nag mu daal di lépp luy nguur ab buur di war a am rek yàlla suñu borom daal ko koy jox ba jox ko lu mu mësta jox ak ab buur ci noonu nag foofu noonu fa la ak nguuram commencé nag nit ñi bëgg ko lool ba nga xamee ne nag ki nga xam ne mooy Seydina Daawud alayhi salaam génn na àdduna moom ki nga xam ne mooy Suleymaan alayhi salaam ànd ak ki nga xam ne mooy soxnaam si daal di dem ci dëkk bu ñu naan Istaxar moom Seydina Suleymaan alayhi salaam nag moo ëppale woon baayam ak nguur moo ko gënoon a magle ak nguur teg ci it moom Seydina Suleymaan moo dàqoon a àtte baayam waaye nag wax nañ ni Seydina Daawud alayhi salaam moo ko dàqoon a jaamu yàlla moo ko gënoon tar ak jaamu yàlla ñu ngi nettali benn bis sax am na ab waajoo xam ne ay juróom dañoo dugg ci toolub jàmbur ba yàq ko xam ko ba mu fa duggee yàq ko nag ñoom ñaar ñu ànd ci Seydina Daawud alayhi salaam pour mu àtte leen bañ ñëwee nag Seydina Daawud alayhi salaam ni mu ko àttee mooy dafa jël jur gi daat koy jox borom tool bi ne ko demal mu dem ak moom ba nga xamee ne nag Seydina Suleymaan alayhi salaam dégg na ni àtte boobu noonu mu ne man de bu doon man duma ko àttee noonu wax jooju nag di raam ba yegg Seydina Daawud alayhi salaam mu woolu Seydina Suleymaan ne ko maa la ko ñaan si ak njureel gi ma la jur wax ma bu doon yow noo koy àttee Seydina Suleymaan ne ko bu doon man de du maa koy àttee kon damay jël jur gi jox ko borom tool bi en même temps ma jël tool bi jox ko borom jur gi mu koy defaraat di ko defaraat ba ni meloon
léegi ci diggante boobu nag lépp lu jur gi am ci doom wala am meew wala lu mel ni noonu borom tool bi moo koy moom. léegi nag borom jur gi bu defaree tool bi ba mu toll fa mu toll woon ba mu koy yàq mu ñu daal di jël nag ak juram daat koy delloo. ba mu ko waxee nag Seydina Daawuda alayhi salaam ne ko waaw daal di d'accord ne ko sa atte bii moo gën a jub. moom la yàlla suñu borom di wax naan fa fahamnaaha Suleymaan mooy ne benn atte la waaye nag atte ba jub Suleymaan laa ko jox alayhi salaam. loolu nag lenn la di wane ne moom moomu ku mënoon atte la. teg ci tamit jamono ji nga xam ne baayam Daawuda alayhi salaam mu ngi dund ci ak nguuram daraan diisoo ak moom lu bari ngir ne moom Seydina Suleymaan alayhi salaam xale la woon dëgg la waaye nag dafa yoroon xel moo xam ne xel mu nàcc la yoroon ku amoon xel la ku mënoon àtte la it moo tax baayam daraan diisoo ak moom lu bari. moom Seydina Suleymaan nag ay melokaanam mooy moom ku am yaram la woon nit la woon tamit koo xam ne dafa xeesoon leer rafet tamit bari karaw lool. teg ci it moom yëre bu weex rek la am sol daanu sol lu yëre bu weex. teg ci it Quraan toroxlu la ci kanamu yàlla. moom nag nekk na koo xam ne daan toog ak ñi nga xam ne ay wëy ñàkk lañ ak néew doole ñi buñ ne ko nag ñii ngay toogal nag mu leen man de am miskin laa bu toog ak ay miskin rek. léegi nag dañuy jàll ci nguuru Seydina Suleymaan alayhi salaam. moom Seydina Suleymaan alayhi salaam yàlla suñu borom mayoon na ko nguur gu rëy rëy nguur goo xam ne mësu koo may kenn mësu ko may benn mbindeef te it dootu ko may beneen mbindeef moom rek li ko yàlla mës a may. te loolu moo koy ñaanoon yàlla suñu borom moo ne yàlla suñu borom rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yambaghi li ahadin min ba'di. mooy yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te it nga may ma nguur goo xam ne du yell ci keneen sama ginnaaw. maanaam yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma nguur goo xam ne man rek maa koy am ñi ñëw sama ginnaaw it kenn bañ cee am nguur gu ne toll man rek naa am nguur gu toll noonu. moo tax it moom nguuram moo gën a rëy ci nguur yépp. moom nag Seydina Suleymaan moo doonu baayam. lu mu doonu baayam donnuwu ko ci alal donnuwu ko ci ay kër wala ay pale waaye lu mu ko doon mooy nguur gi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñun yonante yi kenn duñu doon maanaam yonante yi alayhim salaam bu ñu fi jógee seen alal sarax lay doon sarax ñu jox ko ñi nga xam ne ñooy woy néew di doole yi waaye nag kenn du leen doon. moom Seydina Suleymaan nag nguuram gi ko yàlla may ko keneen ku dul moom nga xam ne yàlla suñu borom da koo may ay xéewal yu bare yu mu ko bokk na nag ci xéewal yi ko yàlla suñu borom defaroon nag mooy da koo tàggatal ay mbir yoo xam ne mësu koo tàggatal keneen ku dul moom nga xam ne yàlla suñu borom tàggataloon na ko jinne yi nga xam ne moom Seydina Suleymaan alayhi salaam amoon na kàttanu tëj jinne comme jinne ju toppul ay ndigalam maanaam jinne jum ci def loo dara nga bañ da lay tëj wala boog sax mu seene la wala boog sax mu lay mbugal loolu yàlla suñu borom moo ko mayoon. waaye nag yemul foofu rek képp koo xam ne mooy nga ndigalu ki nga xam ne mooy Seydina Suleymaan alayhi salaam yàlla suñu borom ci boppam moom moo lay mbugal. moo tax jinne yi moom daanuñu mooy ay ndigalam dañ ko daan tabaxal ay palais di ko defaral ay statues yoo xam ne daganoon na seeni nguur. ba tey tamit ñoom jinne yi daan nañ dugg ci biir géej gi di génne di ko génneel ay or ak ay jamaak yu mel noonu daal. kon moom yàlla suñu borom mayoon na ko lool te ci yàlla suñu borom da koo tàggataloon ngelaw li. ba tey tamit
moom Seydina Suleymaan alayhi salaam jinne yi defaroon nañ ko benn tamit boo xam ne ci or lañ ko defaree nga xam nañ ko ci tegal ab lal mu toog ci bu ko defee ñu tegaat ay chaise ci kanamam boroom xam-xam yi teg si toog si ginnaaw gi après tamit ñi nga xam ne ñooy nit ñi ak jinne yi daal di leen wër buñ paree ñi nga xam ne ñoom ñooy picc yi nag daal di ñëw fat ak seen laaf yi ba nga xam ne benn ngelaw benn naaj bi du leen sonal bu ko defee nag moom Seydina Suleymaan alayhi salaam mu daal di digal ngelaw li mu yóbbu leen fëñ bëgg a jëm te it bu daan dem da daan digal ngelaw ne ko boo rombee toolub jàmbur bu ko yàq ngelaw yi it noonu la ko daan defee nga xam ne moom Seydina Suleymaan alayhi salaam lu nit daan dox weer moom mën na koo xëyee da koy xëyee baa mu gontoo ko ngir ne ngelaw li moo ko daan yóbbu fu mu bëgg a dem waaye yàlla suñu borom du loolu rek la ko tàggatal nga xam ne yàlla suñu borom mujj na ko defal sax lépp lu nit wax wala lépp lu ñanaaw wax da koy xam teg ci lépp lu nit wax ak fu mu ko mënti waxee ngelaw da koy indi ba ci moom leer ko nga xam ne Seydina Suleymaan kon moom nguur gi ko yàlla mayoon moom réyoon na lool ba jéggi dayoo Seydina Suleymaan alayhi salaam ak fas yi moom Seydina Suleymaan alayhi salaam dafa nekkoon koo xam ne dafa bëgg ay fas dafa bëggoon fas lool nag yàlla def nag benn bis mu am ay fas yooyu noonu ñu leen di tàggat ci kanamam noonu ay boori tàkkusaan noonu mu toog di seetaan muy seetaan loolu fas yi ñu leen tàggat muy yéemu ci rafetaay yeeg yooyu noonu ba fàtte nag ak naafila gu mu waroon a def ba cant bi fekk ba nga xamee ne nag toog na ba fàttaliku ne moom kat am na wérdu bu mu daan def te defu ko te li ko yóbbee mooy fas yi nii mu nekkoon doon seetaan ak yooyu noonu daa digal gaay ne leen indil leen ma fas yi buñ ko indilee fas yi nag dafa am ñaari wax yu ci am nee nañ dafa jël jaasi am na si ñoo xam ne dañ ne dafa jël jaasi commencé di gor fas yi di leen rey pour mu ñu bañ ko baaree di ba du muy ba ñu bañ ko occupé di ba muy ñàkk def genn jaamu yàlla am ñu ne déedéet fas yi ba ñëwee dafa commencé di raay fas yi di leen di wër di raay fas yi di jéggalu yàlla suñu borom ndaxte fas yooyu noonu dafa nekkoon ay fas yoo xam ne da ko doon préparé pour guerre ndax moom Seydina Suleymaan nekkoon na koo xam ne daanaka daanul toog da daan guerre rek fépp fu mu dégg ab buur boo xam ne dafa nekk ci beneen diine jurul diine islam dana dem xeex ak yow toroxal la dugal la ci diine islam moom Seydina Suleymaan noonu la nekkee woon moom nguuram gi nag yaatu woon na lool nga xam ne armée bi li ko composé woon mooy ay nit ay jinne ay njanaaw yeeg lépp daal ci biir moo tax nag moom mooy ki ëpp nguur kon nag ci sa bi fii lañ koy yemale ba beneen yoon ñu yeggale ko beneen yoon bu ñëwee bu soobee yàlla dinañ wax tamit ci xisatu Seydina Suleymaan ak buur jigéen boobu ñuy wax Balqiis bi di ñëw dinañ ci waxtaan bul fàttee abonné ci chaîne bi bés cloche bi pour di mën a jot ki notification wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh